ñàkk déggoo daal di dox ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi ak directeur marché central au poisson bu Tambacounda mareyeurs yi daal di amal benn toogaanu ñaxtu boo xam ne dañ ci amal waxtaan feggoo ko ak taskati xibaar yi. ñoo ngi nii pendant 6 mois 7 mois biir marché bi amul ndox biir marché bi amul toilette. xool ñaata junni doomu aadama ñoo fi nekk di fi xëy te mënuñu am ndox mënuñu am toilette ndax ñun ay nit lañ wala ay lan lañ. directeur bii fi nekk ñu koy wax Adama Ñaate ñun collectif de mareyeurs de Tambacounda ñooy demandé nañ ko fi jëlee. Tidiane Sidibé directeur marché central au poisson bu Tambacounda xamle na ni marché bi daanaka dafa amul ak koom gu doy goo xam ne dana tax lenn ci jafe-jafe yi ñu daal di koy dékku mu am nag ñaari facture ndox yoo xam ne fayuñu ko waaye itim ba tey gis na ni ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi du ñuy jëfandikoo gaanuwaay yi loolu lépp bokk ci ay jafe-jafe yoo xam ni comité d'orientation bi fas nañu yéene waxtaan ngir wut ci ay saafara. mu ngi nii ça c'est une facture de 800 000 francs que j'ai trouvé ici. benn château d'eau benn kii comment ça s'appelle benn mille forage si yow dañu nekk la DER est venue aussi ñoom aussi bi ñu def point nano aussi ñooñu aussi ils vont nous accompagner dans ce sens voilà affaire bu ndox bi ça bientôt ça va être réglé donc li ñuy wax naan ay on a de l'argent xamuñ fu ñu dugg man soxla seen xaalis man marché amu ci indemnité fii dërëm amu ci indemnité bon mais li fekk saafara yi di ñëw ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo marché central au poisson danañu wéy di daal di muñ.